أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد القائل: من صام يوما في سبيل الله عز وجل زحزح الله وجهه عن النار بذلك اليوم 70 خريفا. وعلى آله وأصحابه وخير خديمه القائل: أما الصيام فهو من أفضل ما طلبت مرضاة به ونعما، لأن في الجنة بابا لا يقب فيه سوى أهل الصيام فاحتسب. rahmatullahi wa barakaatu. beneen yoon tey nag dañoo indi lu am solo muy koor, muy asiyaamu, li ñuy wax asiyaamu muy koor. koor nag comme ni ngeen ko xamee baat bi li muy firi a sawmu, diggante sawmu ci boppam mooy al imsaak, mooy jàpp, téye sa bopp daal bañ a def dara bu dee istilaahan. waaye bu dee saraxan moom, bu dee luxatan loolu la, waaye bu dee saraxan mooy al imsaaku bi niyati taabudi anil akli wa shurb wa ghishyaani nisaa wa saa'iril muftaa min tuluu'il fajri ilaa ghuruubi shams. bu dee ci saraxan mooy yéene, maanaam téye bañ a lekk bañ a naan, yéene ci jaamu yàlla ak lépp luy dog koor rek nga bañ koo def, moo xam ne jote la, moo xam lekk la wala naan la, tàmbalee ko ba jant ba tàmbalee ko ci njël ba jant di so. waaw loolu mooy dëgg-dëggi koor bu ngi koy jël ci wàllu sariya. koor nag farata la comme ni ngeen ko xamee. yàlla suñu borom nee na yéen ñi nga xam ne yéen ñi gëm waral naa ci yéen koor ni ki na noonu laa ko warale woon ñi leen jiitu, ndax ngeen ragal yàlla. ndax ngeen ragal yàlla boobu nag moom lu jar a taxaw la, ndax gis nga koor maanaam daanaka exercice la boo xam ne danga koy def nga xam bu ci génnee rek yow boo muyul boo demee ca examen ba, mooy ca weer ya cay topp, yow da nga ciy génn. ndax ñàkk a lekk, ñàkk a naan, di jaamu yàlla, di wéetal suñu borom weerum lëmm nga def ko. xam nga lekk gu bari day gàllankoor doomu aadama. am na sax fu sëriñ bi di waxe ne maanaam malaaka yi bu ñu gisee koo xam ne nee na day wut yàlla te lekkam bari, naanam bari, nelawam bari, ñoom loolu da leen di jooyloo, day jooyloo malaaka yi, ndax xam nañ ne doo àgg mukk moom. waaw munoo boole lekk ak naan ak nelaw, dégg nga, ak di jotaay yu bari ba pare bëgg àgg ci yàlla, loolu mënta nekk moom. kon koor exercice la ngir nga mën a franchir loolu, maanaam ngir nga mën a jéggi loolu. léegi nag ñu ñëw ci njëriñu weeru koor ci boppam, ay njëriñam, mais ay fawaidam. bokk na ci njëriñ yooyee li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne asiyaamu junnatun minan naar ka junnati ahadikum minal xitaal. nee na woor weeru koor pakk la. pakk mooy défense ci wolof pakk la wax, mooy défense. nee na dalay aar ci safara, comme a pakk lum lay aare ci xeex. xam nga booy xeex da ngay am bouclier, li ñuy tuddee bouclier ci kii nga xam ne bu la nit dóor jaasi moom ngay défense teg ko nele ngir mu bañ laa jaas ji bañ laa dal, wala ku fet moom nga koy défense ngir fet bi bañ laa dal. léegi nee na koor nag noonu la mel ci safara, dalay tee dem sawara. moo xam ne itam man saama yawman fi sabilillahi azza wa jalla zahzaha allahu wajhahu ani naar bi dhalika al yawm 70 xarifan. nee na képp koo xam ne woor na ci yoonu yàlla, maanaam te yàlla rek tax, woor te yàlla rek tax, buti nit ñi taxuñu, dara taxul nga def ko, da ngay woor te yàlla rek tax. nee na yàlla dina soril sa jëmm
lu tolloog juróom-ñaar fukki nawet dina tollil soril sa jëmm sawara lu tolloog juróom-ñaar fukki nawet kon loolu lu am solo la maanaam juróom-ñaar fukki nawet juróom-ñaar fukki at te boo ko nattalee ci atu yomal xiyaam daanaka ay junni at lay doon kon loolu jar na ñu fonk koor te di ko def saa solom nee na inna li saa'imi inda fitrihi daawatan la turaddu ba tey maa ngi ci njariñ yi nee na aji woor ji buy woor ba war a toll ci ndogu nee na am na ñaanam goo xam am na ñaan goo xam ne boo ko ñaanee ñaan goo kenn du ko delloo mooy li ñuy faral di wax allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir lii ma xadamtu wa ma axartu jéggal ma li nga xam ne weesu naa ko waaye li ma dëgmal tamit jéggal ma ko ak geneen ñaan goo ci mën a teg rek nga xam ne booy dog moom di ñaan googu yàlla suñu borom du ko delloo ma kon loolu mën naa bàyyi xel. donc koor farata la goo xam ne yow mi koy def daa am lu lay jëriñ dinañ ci ñëw ci kanam mooy li ma wax léegi yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun ñu jiitu woon sax yàlla suñu borom santoon na ñu def ko ci seeni façon koor nag ñi ngi ko farataal bisub altine ci weerub Saabaan bii ñu nekk ban gàddaaya ba mu am ñaari at ban gàddaaya ba am ñaari at ci weeru Saabaan la yàlla suñu borom wàcce aaya ci yonentu sallallahu alayhi wasallam ngir mu farataal koor nga xam ne weer wa ca topp rek dañoo war a woor ñu tudde ko sëru Ramadan nag Ramadan ci boppam bari na lu muy tekki boo demee ci téere Xalil boobu moom dafa wax ne Ramadan maanaam aramd bii firi taw bi nga xam ne mooy jiitu nawet mooy taw bi nga xam ne balaa ñoo dugg ci nawet am na lu ko baykat yi di wooyee balaa ñoo dugg ci nawet am na taw boo xam ne mooy njëkk a taw nga xam ne lu nekk ci poussière ak lu nekk ci nangam ak nga xam ne bu tawee ba noppi ci ni ñuy dem jiwi ji ramd boobu nee na mooy Ramadan nga xam ne day dindi lépp lu tilim lépp lu sant ci kaw suuf am ñu ne déedéet Ramadan mooy ñu ko jëlee ci ramada bi firi lakk na maanaam day lakk ay bàkkaar waaw day lakk ay bàkkaar waaye ala xayyati xaal moom lu mu mënti doon Ramadan mooy loo xam ne daal day setale bàkkaar nga xam ne weer wi boo ci duggee woor ko na nga ko war a woore te sellal ko lépp lu doon ci say bàkkaar da koy dindi bam set wecc ci ay faayidam mooy ay njëriñam yi ñuy wax ak faayidu ruuxiya njëriñ loo xam ne ci sa ruu lay jëm ndax booy woor xam nga day sellal sa ruux te xam nga ruu mooy tilim boo demee fële ca daaliya mi ngi wax ne saxsun takannafahu suraya wa sara fal jismu kuwina min xasisil xirmidi wa ruuxu kaana nusuuhu wa nuzuuhu min dalika al malail aliyil amjadi ba mu jeex li ma jubla wax rek mooy ruux dafa sell ndax ruux ci suñu borom la jóge waaye jëmmi yaram bi moom dafa taq tilim ndax ci suuf la jóge ci ban wa aadamu baynal maa'i wa tiin yanjali moom la sëriñ ba waxoon fële wa aadamu baynal maa'i wa tiin yanjali wa aadamu baynal maa'i wa tiin yanjali donc suuf ak ban dafa taq dafa tilim waaye ruu gi nekk ci nit ki tax ñuy def li ñuy def di dund ak ñëw ak def yëf loolu dafa sell léegi booy woor nag ruu googu lay sellal
ndax ruu mooy sell, ruu mooy tax nga àgg ci yàlla, ruu mooy tax ngay wax muy am, ruu mooy tax ngay def, ruugu sell laa wax mooy tax ngay ñaan muy nangu. ruu googu nag booy woor day sell, da koy sellal, koor gi da koy sellal. am na njëriñal tamit dañuy wax al ijtimaaiya, socialement koor dafa baax, ndax gis na ne weeru koor dimbalante bi ci lay ëpp, wax ju baax ji ci lay ëpp, jëf yu baax yi ci lay ëpp. bu fem fu mel ne Sénégal moom foo tourné da ngay gis nit ñi di defar ay ndogu di ko joxe da yàlla rek tax, loolu dimbalante la, way ñàkk yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax. waaye am na al fawaid as-sihhiya, mooy njëriñ loo xam ne da lay wéral. na xam nga tiliyatul xayaat wala tiliyatul suhuur albaaxi, da ngay gis nit ki day lekk di naan, dégg nga, te lekk gu naan ak gu bari baaxul ci yaram. léegi koor bu ñëwee nag loolu day dañ. weer wi ngay toog sa lekk wàññeeku, sa naan wàññeeku, loolu daa am lu muy def ci sa jëmm, ndax jëmm yi organes yi nekk ci biir muy maadaat yi, ama yeeg, maanaam mooy mbaq yeeg, butig yeeg, xol beeg, day liggéey saa su ne, day liggéey, li ñuy tuddee gàddaamaak lépp day liggéey. léegi nag weer bu ñëwee nga noppal ko, loolu day tax organes yi noppalu ci loolu ñuy def, nga xam ne seen rythme day woyof. kon loolu mata bàyyi xel la. léegi nag ñu jël ko benn par benn. bu ne al fawaidu ar-ruhiyya, njëriñ ñi nga xam ne koor dina ko def ci ruux, ndax dalay delloo nga muñ. ndax koor moom ku yor lu dul jeex ak ku yorul dara ñoo bokk yam képp. miskin ma nga gis fële ca mbedd ma muy tàllal loxoom ak ko yor oto bu cher ñoo yam képp, bu fekkee ne jullit la ba pare di woor, ñoo yam képp ci xiifaay moom. waaw, xiif gi moom ñoo ci yem, ndax te itam ñoom ñëppay muñ. muñ ci xiif gi moom ñoom ñëpp ci bokk yam. loolu nag day sellal sa ruux, day tax itam yow sa ruux sell ba nga xam ne di nga geestu, yow mi nga xam ne yor nga tuut da nga geestu ñi nga xam ne amuñu, xam ne kat yàlla moom mooy joxe. day dëgëral nit ki tamit, koor gi ngay koor day dëgëral nit ki ba boo génnee ci koor. mën naa joxe misaal ci koo xam ne ba mu nekkee Sénégal la daa woor lu baree bari, ba tax na ba mu ñëwee ci réew yi lekk tiitalu ko. mën naa toog ñetti fan du lekk, mën naa toog une semaine du lekk. loolu nag dafa am solo, ndax nit ki moom xamoo fooy mujj, xamoo yan mettit moo lay dal ci sa àdduna. ba tax na loolu bu ñëwee dékku gi nga koy dékku, loolu dafay am solo. day tax doo saalit, day tax doo nit ñi duñ la jéppi, day tax foo toog nangam day tax daal nga mën a muñ moom koor gi. kon loolu day sellal ruux. day dimbali sa bakkan itam ci bànneex yi, ci bànneexu lekk, ci bànneexu naan, waaye ci bànneexu caaxaan ak i sëy ak yu demee noonu. day tax tamit nga moom sa bopp, nga not ko, moom sa bopp ba pare not ko ba mu bañ laa def looloo warta def. te xam nga ne yooyu mooy tax ruux. day yar sa bakkan itam, day tax nga ragal yàlla, ndax boo wooree yu bari da nga koy jomba def wala da nga koy jomba wax dégg nga. ndax loolu day dellu ci aaya ba ma waxoon lii, la'allakum tattaquuna boobu, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquun. ndax boo wooree woor la nga war a wooree da ngay ragal yàlla. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. bokk na ci ay njëriñ itam yi ñuy wax alfaid as-sihhiya, njëriñ yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu wér-gi-yaram. ndax wax naa leen ko léegi, koor dafa baax lool. ñàkk a lekk, même bu dul koor sax dafa baax. donc journée bi yëpp xëy na mos dara tuuti rek ngir mën a dëgërloo, ngir bañ a loru, waaye lekk gu bari moom amul njëriñ ci nit ki.
léegi koor nag boo lekkee maanaam fukki weer yeeg benn weer bi ngay toog lekk ko di nga xam ne da ngay yëg ci sa bopp ak woyof, da ngay noppal itam organes yi. waaw ni que téere yi waxe ne yu tahirul amha, maanaam butit yi da koy setal, da koy setal ba mu set. wa yuslihul maada, day yéwénal itam mbàq li, maanaam mbàq yi da koy yërëmal. waaye wa yansiful badan, day setal yaram ci fadalaat yi, mooy desit yi, fadalaat yeeg rawaasib yeeg lépp da koy dindi bam set wecc. xam ne boo niiwalee say lekk da ngay gis ne sa yaram day woyof, sa yaram day nayi, bën yi ci nekk day nayi, ndax yaram dafa am ay bën mooy fi karaw yi sax ak yooyu. loolu da lay dimbali, da lay dimbali bu baax a baax a baax. diw gi lu mel ne diw ak yu ne mel, graisse geeg yooyu day tax mu wàññi ko. kon loolu da lay wéral sa cër. am na hadis bu siiw boo xam ne dañ ne suumu tasixu, donte am na ñoo xam ne neen dese naa wér, comme ne Ibnu Sunni ak ku mel ne Abu Naim, te imam Suyuti moom rafetlu na ko, te ñooñu ay kàngam nañ woon ci lislaam. kon mën nañoo jàpp ne hadis boobu bu wérul 100% it wér na à 80%. te yow mi nga xam ne yaay woor di nga yëg loolu ci sa yaram, di nga yëg ne man mii kat sama yaram woyof na, man mii kat sama yaram yëg naa ci ak dal. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. bokk na ci ay njariñam itam moom koor ba tey ci ruux gi, mooy day tax yu bari ya nga doon def ci di jëw, ci di wax ju bon, lu la leer ak lu la leerul yëpp da nga koy moytu. say wax tamit day néew, suñ fayeen yeeg seeneen yeeg ngomeen yi moom bu nu wooree dootuñu waxati. waaye comme ni ma ko waxee léegi sànq, bokk na ci ay njariñam itam mooy alfawaid al ijtimaiya. socialement koor dafa am solo, ndax nee naa leen jëf yu baax yi day yokku. gis nga ay marmite du cœur ak yu baree bari day am. ñi nga xam ne dañuy dimbali nit ñi ci wàllu koor, ñi nga xam ne dañuy dimbali nit ñi ci wàllu lekk ak naan, lu mel ne meew ak yu demee noonu, loolu day gën a bari ci weeru koor. day tax itam xeet wi gën a organisé wu, mooy yaudul umma an nizam wal ittihad, gën a bennoo, nga xam ne ñëppay doon benn. day tax itam nit ñëpp yem, wax naa ko sànq, xiif moom ñëpp ci bokk yem, ak ku yorut ñoo ci bokk yem boo nekkee ci biir koor. yërmande ji tamit day yokk ci biir koor, ndax yow mi nga xam ne yor nga, boo xiifee nga gis kële ca bopp koñ ba yorut dara xiif, di nga xam ne xiif kat nii la mel ndake. kon dinaa bàyyi xel ca ñi nga xam ne yàlla def na seen loxo jotul seen ginnaaw. kon ijtimaiyan day dimbale nit ki socialement, day dimbale nit ki ngir mu gën a social, di def te yàlla tax. day tax tamit day defar sa jikko. koor day defar jikko. ndax yu bari ya nga daan fenatal, bu koor jotee da ngay xam ne lii kan ndeke nii la mel. daa di tam, ndax yow bu fekkoon ne sax nit ku xëy na nit ku nay nga wala nit ku soxor nga, boo gisee nit ñi di def, ñi nga xam ne amuñu sax di dajale di def, loolu da lay soññ, day defar sa jikko. boo gisee nit ñi di joxe te nga nayoon, yow loolu da lay soññ ngir nga def. kon day defar jikko moom koor. day ñoŋal xeet wi, di ñoŋal société bi itam ci lu bon ak lépp lu yàq, da la ñu ñoŋal ci loolu. kon loolu socialement itam kon koor noonu la mel. bokk na ci ay njariñam itam moom koor,
ba tey ci ruux gi mooy day tax yu bari ya nga doon def ci di jëw ci di wax ju bon lu la leer ak lu la leerul yëpp da nga koy moytu say wax tamit day néew tuñ fayeen yeeg seeneen yeeg ngomeen yi moom bu nu wooree dootuñu waxati waaye comme ni ma ko waxee léegi sànq bokk na ci ay njëriñam itam mooy alfawaid al ijtimaaiya socialement koor dafa am solo ndax nee naa leen jëf yu baax yi day yokku gis nga ay marmite du cœur ak yu bëree bëri day am ñi nga xam ne dañuy dimbali nit ñi ci wàllu koor ñi nga xam ne dimbali nit ñi ci wàllu lekk ak naan lu mel ne meew ak yu demee noonu loolu day gën a bari ci weeru koor day tax itam xeet wi gën a organisé wu mooy yaudul umma an nizam wal ittihad gën a bennoo nga xam ne ñëppay doon benn day tax itam nit ñëpp yem wax naa ko sànq xiif moom ñëpp ci bokk yem ak ku yorut ñoo ci bokk yem boo nekkee ci biir koor yërmande ji tamit day yokk ci biir koor ndax yow mi nga xam ne yor nga boo xiifee nga gis kële ca boppu koñ ba yorut dara xiif di nga xam ne xiif kat nii la mel ndeke kon dinaa bàyyi xel ca ñi nga xam ne yàlla def na seen loxo jotul seen ginnaaw kon ijtimaiyan day dimbale nit ki socialement day dimbale nit ki ngir mu gën a social di def te yàlla tax day tax tamit day defar sa jikko koor day defar jikko ndax yu bari ya nga daan fenatal bu koor jotee da ngay xam ne lii kan ndeke nii la mel daa di tam ndax yow bu fekkoon na sax nit ku xëy na nit ku nay nga wala nit ku soxor nga boo gisee nit ñi di def ñi nga xam ne amuñu sax di dajale di def loolu da lay soññ day defar sa jikko boo gisee nit ñi di joxe te nga nayoon yow loolu da lay soññ ngir nga def kon day defar jikko moom koor day ñoŋal xeet wi di ñoŋal société bi itam ci lu bon ak lépp lu yàq da leen ñoŋal ci loolu kon loolu socialement itam kon koor noonu la mel bu ko defee kon ñu wàcce foofu kàddu yi ba bii di ñëw incha allah yàlla ñu yàlla fekkeloo koor gi te ñu woor ko ci jàmm te yàlla nangul ñu ko waaw loolu rek moo ci am solo in uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullah